دار الهنا وكذا الغنى وكذا المنى دار الحبيب قلوبنا تهواها. ci ndigalal xalif général kullu Tidiane Serigne Babacar Sy Mansour Serigne Mountakha Bassirou Mbacké xalif général kullu Mouride ak mbooleem xalif général yi kër diine yi Sénégal ci kilifteefal son excellence monsieur Macky Sall président de la République du Sénégal monsieur Aly Ngouille Ndiaye ministre de l'Intérieur monsieur Samba Ndiobène Ka ministre de l'Élevage madame Ndeye Tické Ndiaye ministre de l'économie numérique et des télécommunications monsieur le gouverneur de Louga monsieur le préfet du département de Linguère monsieur le sous-préfet bu Yang monsieur Amadou Ka président conseil départemental bu Linguère monsieur Momar Ali Ndiaye PCA ITA monsieur Maram Sall opérateur économique Biram Ba maire bu Kamb Momar Ndiaye maire bu Dara ci présidence d'honneur bu Serigne Maodo Sy Dabakh kilifa diine ca Tivaouane Serigne Cheikh Oumar Sy Maodo El Hadji Amady Diagne notable ci muy docteur Yemou Dieng El Hadji Youga Djouga grand commerçant ci Dara El Hadji Biram Ndiaye chef de quartier ci Sicap Liberté 1 Serigne Cheikh Saourou Faye kilifa diine ca Touba Adjaratou Oumy Ndiaye ci Ndakaaru ak mbooleem soxna yi di njiiti daayira El Hadji Alioune Badara Ndiaye président daayira Sopp Nabi ak mbooleem ressortissant yu muy Jolof ñoo leen di yëgal gàmm gu mag gu ne amal at mu ne ca ren mu yemook samedi ñaar fukki fan ak benn ci weeru mars 2020 ca muy ca département bu Linguère édition 2020 bu ren bi nag parrain bi El Hadji Gallo Ndiaye programme bi 8h30 suba lay tàmbaleeg njàngum alxuraanul karim kaamil yi nag daan ko ubbi ci njiital Serigne Mor Bint Sy El Hadji Malick Kane imam bu muy El Hadji Habib Ndiaye imam bu Parcelles Assainies midi bu tegalee fanweeri minute ñu xéewlu ñaari waxtu ci bëccëg gi ñu amal julli tisbaar gi ñeenti waxtu cérémonie officielle bi juróomi waxtu ñu tàmbali conférence bi ànd ci ak El Hadji Oumar Seck di responsable complexe islamique El Hadji Abdou Aziz Sy Dabakh 23h di 11h ci guddi animation beeg sëñ Khadim Gueye waxtaan wi ci lu yaatoog tafsir Abdourahmane Gueye ak Sidi Mbaye ak groupam bis baa ngoog mbokk yi di gàmmuk muy département bu Linguère samedi ñaar fukki fan ak benn ci weeru mars 2020 ñu ngi ci woo mbokk jullit yëpp.